semencier moom la ñu doon yeesal tey ma jiite woon ko yàlla dogal ñi ma ko seqal am kóoluteef wax ni man lañ ci jiitalaat bés ni ki tey ma ànd ak bureau bi ñu ma booleel nu war a wéyal liggéey bi incha allah. liggéey bi xanaa fas ko yéene wéyal ni mu baaxoo te ni mu baaxoo bari nay jaar-jaar waaye li nu tax a jóg daal mooy béykat yi am jiwu te mu doon jiwu wa gën loolu ci leen fas yéene jubluwaat tàmbalee ko ci ISRA waxtaan ak moom di ñaan état bi mu dolli ko doole ñaan opérateur yëpp ñu daje waxtaan fexe ba ISRA mën a yokk production pré-basse am. waaw loolu nag juboo nañ ci dinañu bind lettre wala mémorandum jëmale ko ci chef de l'État ndax yëg na ni nawet alhamdulilah rabbil alamin baax na waaye am na ci lu man jiwu ak loo xam ne dese naa man jiwu te ba lépp di baaxit dañu daan aar jiwu nañ koy aare mooy jëkk a ubbi commercialisation jiwu njëndum jiwu ndax wolof day wax ni lu jiwu jeexul jógu fa kon jiwu bu jeexee leneen mën na am nuy ñaan daal gouvernement bi mu jàppale nu taxawal mbir yi li ngeen di wax ci tubaab réglementé ñu fexe ba jëkk a jënd jiwu ba am ca la nu soxla buñ fa jógee nu jaay usines yi ndax ñu mën a segal dëwlin te ñu sant usines yi it gerte gi ñuy jënd ñu bañ a di ko yóbbu feneen te dinu ko jaay ginnaaw moo gën ci noonu waaye gerte yi nga xam ne moo fi ñor ñu séddale ñaari pàcc nun ñu ne dem leen ci sako yi ngeen jënd dem leen ci point de officiel yi ngeen jënd prix officiel bi 210 la te prix boobu ci nga ko yóbboo ci usines yi ñu bàyyi nag ñeneen ña nga xam ne jóge nañ bitim réew ba ñu wàccee ci avion bi ñu may leen ñoom fu leen neex na ngeen fa jënde lu leen neex na ngeen ko jënde kon ku ne xam na wuuteeg njëg yi nga xam ne am na ci marché bi te wuute googu buñ ko toppee gerte gi ñeel na bitim réew te bu demee ëllëg ak si biir bu ñu yeggee ci war a joxe jiwu te amuñu jiw buñ dox baykat wi du doon sunu ndam du doon ndamu kenn te tiitaange bu rëy lay doon ndax économie Sénégal ku nekk xam na ne agriculture bi moo ko tëye moo ko jàng ki fi nekk di président Macky Sall programme am mbay la ci jiital càmm ak napp kon bu nu tolloo fii tey sunu yëg sunu kaddu ak sunu tiitaange mooy jiwu bañ a am ren ndax ñu bañ koo jaay ñiy defar jiwu kon nu ngi ñaan baykat yi seen bopp it ñoo xam ne bañ tolloo ci bëgg jiwu dañ leen a jàppale tekk leen jàppale jiitu ci mooy état du Sénégal yombaleen leen jiw yi fexe ba ñu am ko ñu bay ko yàlla baaxal ko nañu fexe ba ñoom it bu ñuy tànn fu ñuy jaayee ni ko gouverneur waxee nañu tànn seko yi jaay fa jiwu nañu tànn point officiel yi jaay fa ñu yóbbu ko ci usines yi bu ñu fa jógee nag bu desee nañ ko yóbbu bitim réew waaye bu ñu seetaanee nii gerte gi dana dem bitim réew te mën nañoo dem ba lu daloon menn réew dem ba amatul dara ci jiwu mu ñëw Sénégal dimbali ko bañ ko defee kat ba léegi jëfandu nañ téeméeri loxo ci seen jiwu woowee te réew moomu ab réew Afrique la kon nanu fexe ba li nu am jiwu am na fi lu man jiwu am na fi lu mat jiwu am na fi nan fexe ba tey jiwaa buñ ko sàgganee ba mu dem kat perte ñëpp lay doon prix homologué bi nun ñiy jënd jiwu nun yokk nañ ko ba noppi ndax 210 francs lañ ñu wax ñun ñoo ngi commencé jënd 250 francs juróom fukki dërëm la ñuy jënd nun ñuy def jiw waaye terewul nag am nañ tiitaange bu nu continuer loolu ñi nga xam ne jëm nañ bitim réew ëpp nu xaalis gënoo gaaw ëpp nu doole ci production bi bala nu soxla du nu ko am nde nun forcé nañu prix ba pare kilo 250 francs la ñuy jënd kon nag yaakaar naa ne mënees naa jubóog moom nun ndax prix officiel bu fekkee nekk na ñeent fukki dërëm ak ñaar nu tàmbalee jënd kilo juróom fukki dërëm yaakaar nañu ni warees na nu mën a jaay nag te it nag li ñuy jënd état bi leen ko joxaat ëllëg état joxaat ko baykat yi kon nag li ko wala fi waxee te gouverneur junj ko léegi la nga dàq kéwél di ko wër ci àll bi muy daw ak yow wamat na xar mu dugg ci biir kër gi nan fexe daal ba jiwu yi nu rawale ko nan fexe ba am jiwu pour joxaat ko baykat yi nañu gouvernement bi jàppale nanu baykat yi jàppale nañu soppi critères yi waaye nii mu bëgg a bindoo daal sartal nu ay sart te ñi jóge bitim réew amuñu benn sart lu leen neex def loolu moom mënta jur jàmm